ok boo leen paree seetaan vidéo bi di ngeen xam lu tax ngeen war a bàyyi fóot guddi ndaxte heure boobu noonu dafa am borom. ok gars yi yàgg nañ dégg ci suñu maam yi ay wax comme genre nañu bàyyi fóot guddi bu fekkee ñenn ñi bidaa lañ ko jàppee ñeneen ñi dañoo ne am na lu tax ndaxte heure boobu noonu dañu ñoo ko moom. mais bon bu fekkee ni yéen gëm ngeen ko wala gëmoo leen ko tey andi naa la ñetti histoire yoo la xamante ni ay sénégalais ñoo ko dund samay abonné looloo tax moo wax leen première histoire bi deuxième bi troisième bi yëpp si même affaire lay wax ci ay nit yu doon fóot guddi ñu jombal leen. mais di ngeen gis chaque histoire nduroowul ak beneen bi mais dernière histoire bi am na benn détail boo la xamante ni dama leen conseillé franchement nag bu fekkee ni yéen da ngeen di tiit bu leen seetaan vidéo bi bu leen seetaan ba fin bi ndaxte dernière histoire bi am na benn détail boo la xamante ni boo leen ko seetaanee doo leen nelaw. loolu tax ma wax leen benn affaire aimé leen ngeen abonné wu ma teg si bu fekkee da ngeen tiit bu leen seetaan vidéo. Get inside! Hurry! Iso story. ok gars yi pour première histoire bi nag abonné bu ko dund moo ngi tudd Ndeye Ndiaye mu ngi am 28 ans te en plus chef cuisinière la maanaam day togg si benn entreprise bu mag bu nekk fii nii si Dakar. moom nag nee na à chaque fois mooy buy dem liggéey 7 heures lay dem te buy wàcc 21 heures looloo tax du am temps du am sax samedi ak dimanche semaine bi yëpp lay liggéey. looloo waral Ndeye Ndiaye à chaque fois bu wàccee guddi day jël quelques yére mu fóot nee na day def loolu balaa yére yi di bëri di dajandoo benn côté ndaxte xam na ni bu ëppee loxo rek du ko mun fóot léegi nag loolooy firnde ni Ndeye Ndiaye par guddi rek lay fóot moom nag nee na yàgg na ko def waaye mosu si am benn problème ba benn guddi lépp fa la changé. nee na guddi soosu noonu comme d'habitude rek bu wàccee day noppale ko benn 5 minutes mu sangu ñëw jël quelques yére xooj commencé di fóot. nee na gaale bu mu nekkoon nag gaale maamam la kër familial la mais moom Kaolack lay jóge te neen tamit bu mu nekkee woon foofu noonu maanaam Kaolack ak yaayam la nekkaloon mu ne des fois sax dafa doon faral di xooj guddi di fóot mais yaay ji benn affaire la ko doon wax Ndeye bàyyi li ngay def ndaxte guddi si kenn du si fóot. Ndeye nag ne loolu mosu ko jàppee au sérieux looloo tax bu mu ñëwee fii nii à chaque fois guddi la doon fóot. bref ñu ñëwaat si jour boobu noonu nee na comme d'habitude rek wàcc na ba def lu muy def yëpp xooj comment di fóot. Ndeye nag nee na comme à chaque fois nu mu ko daan defee day jël téléphone am teg si musique mu ne ban musique la doon teg live Wally Seck mu jël ay kaskam takk. instant yooyu noonu nag nee na day déconnecté wu fépp nit bu taxawee di ko woo sax du ko yëg mu ne moo ngi fóot ay guddi encore une fois bu mu nekkoon di fóot noonu rek nee na ci la amee mooy benn sentiment bizarre. xam ngeen sentiment boobu comme si am na nit bu lay xool affaire bi xaw ko jaaxal si instant yooyu noonu Ndeye noonu la arrêté lu muy fóot mu tourné gisul kenn mu ne peut-être si xelam kese la noonu la kon ne di fóotaat ba benn moment rek ci la déggee benn bruit bu fort. nee na bruit bi fort na tellement que casque yu mu takkoon sax feeñ na si instant yii noonu rek mu teggi ko tourné wante dara neew fa te en plus dara daanuwul. Ndeye instant yii noonu mu tiit casque yi teg ko benn côté commencé di fóot mais moo ngi bàyyi xel nee na instant yii noonu comme ni ma leen ko waxee sànq si kër familial la nekk maanaam kër gi am nay nit ndaxte kër maamam la am nay cousine am et tout ça mais moment yii noonu kenn neew fa ndaxte ay guddi la presque ay 23 heures et quelque nee na waa gàll bi dañoo teel a tëdd. Ndeye teg mbooy affaire yi di fóot ba benn moment rek mu sentir ni comme si am na nit buy ñëw maanaam ay tànk instant yii noonu rek mu tourné mu jug mu xam ne carrément am na lu fa nekk mu ne côté yooyu noonu dafa xaw a lëndëm loolu tax bàyyi si noonu xel. Ndeye tiit na loolu rek mu tourné waat pour xoolaat mooy si kanam moment yu ne exactement ci la seetloo benn affaire bu ko jaaxal. nee na am na benn robe boo la xamante ni da ko bëggoon loolu tax sax mu bàyyi si xel da ko fóotoon mu teg ko côté waaye bu mu tourné robe bi nekkatu fa. Ndeye instant yii tiit na mu tourné xoolaat côté yi yëpp pour xool robe bi fu mu nekk moment yu ne exactement rek nee na ci la déggaatee bruit bi mu tourné waat ba léegi kenn neew fa. Ndeye nag nee na moment yu noonu benn affaire moo nekk si xelam nee na forcément am na sàcc bu fa dugg moom préparé na pour yuux sàcc yi waaye neen si saa si rek la dégg mooy panne ndox bu mu doon fóotee affaire bi am benn bruit comme si am na benn affaire bu si sànni ndox bi tasaaroo. Ndeye noonu la ci la avancé rek mu gis robe bi ci la tourné xool fépp gisul kenn mu ne lii kan moo ko mën a sànni fii. Ndeye nag instant yii noonu ci la commencé di comprendre ni fii nii am na benn affaire bu fi nekk te du nit ci la commencé arrière rek. nee na bu mu doon arrière pour jéem a daw la muy arrière nànk-nànk ndaxte xamul lu fa nekk moment yooyu noonu rek panne bi commencé di yëngatu comme si am na lu fa nekk. Ndeye nag neen bu mu gisee loolu xelam gën a dal nee na parce que
instant yooyu noonu dafa foog ni peut-être am na kaña bu fa dugg wala benn insecte daal nee na loolu la andi xelam loolu la andi mu commencé avancé si pan bi en fait xaw ma sax lu ma leen war a bref ñu continuer moom nag neen bu mu avancé si pan bi exactement mooy bu mu doxee ba egg si kanam pan bi mu ne gis affaire di yëngatu mu ne nag instant yooyu mu ne lii soit kaña la wala muus moo fa dugg ci la jëlee ndox bi pour xëpp ko pour xool animal pour mu génn mu ne moment bu mu jëlee jàpp pan bi rek ci la sentir ni affaire bi mooy comme si am na luy génn ne moment yooyu noonu mu ne peut-être mooy kaña bu fa dugg wala muus bi daa nekk di tëb ci la arrière taxaw xool pan bi waaye ne bu mu ko xoolee ci la gisee ni loxo nit buy génn. mu gisee loolu automatiquement mu commencé yuux ci mu sax comprendre ndaxte moom sous le choc ne noonu la dawee rek waa gàll bi si saa si ñoom ñëpp ñu génn ñu commencé di ko laaj ndey nag ne dafa tiit tellement que bu mënul sax expliquer normalement ci lañ ko jëlee dugal ko mooy salle bi andil ko ndox ba mu dal ndey ci la leen commencé expliquer mu ne gis naa loxo nit bu génn sama pan ñoom ñëpp nee na cousine mi ñu commencé di ree ñu bàyyi li ngay wax waaye ndey commencé di war mais kenn gëmu ko neen noonu la demee tëdd ba lendemain bi nee na eggalu bi sax faute bi normalement neen loolu la tëddee ba lendemain bi bu mu yeewoo rek maamam ci la ko woowee ñoom ñaar kese ñu wéet maam ci la ko ne expliqué ma loo gis démb ndey nee na expliqué ko lépp A ba Z maam ci la ko xoolaatee mu ne xam nga koo gis tey nee na noo xaw ma mu ne jinne bu nekk ci biir kër gi. ndey nag bu mu déggee loolu nag comprendre na saa si ndaxte waa gàll bi yàgg nañ ne fii ni am na jinne et tout ça mais musuñu ko gëm loolu ay waxin kese la ko jàppee woon ndey maam ji insisté waat nee na jinne bi rek moo la feeñu démb. maam ji bu nga ko waxee loolu gëm na ko ndaxte loxo bu mu mën a génne mooy si paanu ndox instant yooyu noonu ndey ci la génnee dem yoonam. nee na journée bi yëpp amul benn affaire bu bizarre ba côté mooy guddi si rek ndey neen yaram bi commencé tàng mu commencé di wàccu commencé ñàkk si à partir moment boobu noonu mu feebar bu métti. nee na feebar bu métti na tellement topp na ko ay semaine loolu lañ ko jëlee ñu delloo ko yaayam ca Kaolack ne bu mu fa ñëwee yaay ji nag automatiquement comprendre ci la si jugee commencé dem utal ko ay ñaan def lu mu war def yëpp ne ci la fa toogee plus de 1 mois après affaire bi bàyyi ko complètement nee na bu mu ñëwaatee ndaxte dafa waroon kon ne liggéey bu mu ñëwaatee ba instant yi nii faute guddi waxatu si dara. dina gars yi histoire ndey bi garaaw na trop dañu waxante dëgg surtout mooy moment loxo bu muy génnee si ndox mi instant yooyu noonu moom fekkoon man la def naa bu yàgg. en tout cas alhamdulilah depuis bu mu feebaree wér na heure daratu ko mais wax la ma yéen say xalaat ci commentaire yi ngeen wax mooy conseil yi ngeen war a joxe li ngeen doon def bu fekkoon yéen la moom xam naa ni bu ma gisoon mooy loxo bi comme encore une fois heure yi maa ngi fan. ok gars yi balaa ma leen di raconter deuxième histoire bi benn affaire non ñaari affaire laa leen ñaan pour mbir bi mooy ngir yàlla rek bu leen tooñ borom histoire bi dama leen ko ñaan loolu moom personnel ndaxte à chaque fois gars yi buy raconter histoire sax man maa njëkkee tooñ après ma ne commentaire yi ngeen tooñ leen si mais histoire bi jàpp leen si rek ndaxte waa ji bu ma ko doon expliquer genre dama doon sentir à 100% ni affaire da ko jàpp ba léegi ndaxte di ngeen gis à la fin sax histoire bi ba léegi moo ngi koy toog loolu tax ma ñaan leen lu deuxième mooy lu ma leen ñaan dama leen vidéo bi ngeen partagé. ok deuxième histoire bi nag abonné bu ñu ko envoyé si Instagram moo ngi tudd François nag il faut nga xam ne étudiant la mais nee na chaque nawet day dellu mooy Casamance foofu mooy seen dëkk ndaxte nee na foofu noonu yaayam ak ay rakkam rek ñoo fa nekk papam gaañu ne il y a des années de cela loolu tax à chaque fois dafay dellu mooy été bi pour bay ndaxte nee na bu ñu bayul presque duñu am lu ñuy lekk benn affaire bu triste mais bon nee na à chaque fois moom day dem du raté rendez-vous nangam bu tëjee rek mooy université dafay dem léegi nag nee na nawet boobu noonu il y a 2 ans xam 3 ans de cela nee na bu fa demee muy bay comme d'habitude muy jàppale yaay ji ba benn jour presque ay côté timis jot na François nag nee na noonu la jëlee mooy panne bi mooy pour dem fóot ay yéreem léegi yaay bu mu gisee bu génnee panne rek yaay ji ci la ko téye mu ne Franc ngir yàlla rek bul dem fóot ndaxte fii nii guddi si wóorul Franc nag neen ci la wane noonu lu may fóot bu bëriwul yaay te en plus yow nekkuma di sacrifice yaay ji ci la ko jàppaatee mu ne Franc jàpp si rek Franc ci la insisté waatee mu ne heure yi guddi si jotagul mais yaay ji gën a insisté moom nag comprendre wul nee na loolu c'était la première fois mais yaay ji jour boobu noonu après mooy histoire bi mu jàllee yaay ji dina ko expliquer que nii dafa sentir affaire bi
ndax nee na moom yàgg na fóot mooy heure yooyu noonu mais yaay ji jour boobu bizarrement daa insisté comme lu ñuy wax rek yaay am na benn affaire bu muy yëg te duñ ko xamal mais bon nee na noonu la insisté yaay ji en tout cas ñu nekk foofu noonu di jàppante yaay nee na ngir yàlla bu dem Franc insisté noonu la jëlee mooy affaire yi dem fóot encore une fois timis tuuti moo desoon mu jot Franc ne noonu la génnee nee nag mu ne fu ñu fóotee ci ginnaaw kër gi la noonu la fa demee def ndox bi xooj comment di fóot nee na comme d'habitude rek mu ngi fóot amul dara lu bizarre moom nag nee na ba benn moment fekkante ni dafa concentré au maximum comme histoire sànq bi rek mu commencé dégg ay pas maanaam benn nit buy dox di ñëw si moom si ginnaawam François ci la tourné saa si waaye encore une fois comme sànq rek histoire bi gisul kenn François nag bàyyi si xel ndaxte village bi foofu na village dafa xat nit yi dañuy dox di dem bàyyi si xel ne noonu la sëggaatee di fóotaat rek ci la déggaatee même bruit de pas mu tourné gisul kenn waaye bu mu tourné waatee ba di continuer fóotam rek instant yooyu noonu ci la gisee mooy si takkandeer ndox bi benn kanam bu nduroo comme moom mais kanam bi amul gémmiñ amul bët François nag ci la sàndee lépp commencé di yuuxu yu fort mu daw mais nee na moment yooyu noonu exactement rek xamatul sax lan la ci la delluwaatee mu ne moom comprendre sax lan moo tax mu delluwaat parce que ne instant yooyu noonu cëram yëpp comme si du moom moo koy contrôler muy daw mais bëggoon na yuuxu tamit ma jox leen détail boobu noonu nee na bëggoon na yuuxu bi comme si dañ ko téye tamit comme si am nit bu ko nekk di ko xooj mu sentir ko ne bu mu ñëwee rek dugal bopp bi si ndox bi nee na bu mu defee loolu bëgg na génn waaye yaram bi comme ni ma leen ko waxee encore une fois comme si am na lu si nekk di ko contrôler moment yooyu noonu affaire bi da ko bëggoon rey François ne nag moment yi exactement xamatul lan moo si toppaat après yaay ji moo koy di wax si lendemain bi ne lan bu mu yeewoo fekkante ne affaire boobu noonu dal na ko yaay ji ci la ko expliqué démb dañ la fekk mooy si ginnaaw kër gi nga toog jaxaaloo mooy village bi waxoo dara bu ma ñëwee tàpp la da nga commencé woon yuux moment yooyu noonu dama foogoon ni da nga dox sax waa village bi ñoo ma jàppale ba ñu dugalante depuis boobu noonu da nga nelaw ba heure yi presque nelaw nga journée entière François nag mënu gëm loolu mais mu génne si biti mu gis jant ji taxaw naaj bi mu ngi si digg asamaan si instant yi noonu la comprendre que ni ay côté 15 heures ñu war a jot mu duggaatee yaay ji continuer di jooy rek François nag nee na jour boobu noonu la commencé di ressentir benn affaire si yaram bi day sedd rek maanaam même bu tàngee nii maanaam même bu ñu nekkee si période tàngaay moom day sedd rek moo expliqué tamit depuis jour boobu noonu ci la commencé am ay problème yu doy waar yenn saay day toog di déggee bal wala yenn saay sax day toog rek di fixer mur bi yaay ji bu mu gisee loolu si premier jour yi jéem a def lu nekk woon na ay prêtre ay sëriñ ñëpp benn affaire lañ koy wax sa doom ji am na lu dugg si moom te il faut nga faj ko mais yaay ji def na lu nekk François nag nee na ba instant yu muy wax ak ñun nii instant yi nii affaire bu dugg si moom depuis jour boobu noonu mu ngi koy topp wéragul. gars yi histoire François bi nii la jeexee moom nag nee na affaire bu koy topp nii taxul sonal trop ndaxte mu ngi koy yàqal lu bëri gars yi luñ ko expliqué maanaam sëriñ yi wala prêtre yi nen bu mu demee si ñoom gars yi dañoo ne lii jinne bu jigéen la maanaam coro rab te dala bëgg looloo tax lépp mu ne mënu am copine jabar moom waxi noppi la nee na lépp lu mu entreprendre presque day yàqu jàngam bi heure yi tamit mu ne affaire yi moo ngi métti ndaxte day jàng tey mu feebar te affaire moo koy def loolu te en plus yenn saa yi day toog di yuuxu mais loolu c'est très rare nee na loolu moom fréquent wu mais c'est très rare bu koy faral di dal sax mooy bu delloo seen village mais buy jàng presque musul yuuxu nee day toog di yuuxu nee na affaire yu doy waar daal ñoo koy dal te affaire boobu noonu moo koy sonal nee na nag comme d'habitude gars yi kon que fii nii mooy ndimbal nee na ngeen jox ay solution ay ñaan nee na pare na def lépp pour affaire bi bàyyi ko ndax dafa sonn trop. gars yi ma ñaanal leen ko encore une fois ci commentaire yi bu leen wax benn affaire boo la xamante ni mun na ko blessé parce que comme ni ma leen ko waxee bu ma doon lire message am audio yi yëpp genre da ngay sentir ni à 100% kii nii affaire yi dafa sonal trop boo tax boo leen ko mën a jox conseil ngir yàlla bu leen commenté. nag ñu dem mooy si troisième histoire bi ak dernière bi. gars yi troisième ak dernière histoire bi nag ku ko dund moo ngi tudd fétiche lan mooy fétiche saa yi Fatou la tudd Fatou laay wax
heure yi Fatou yi nag yéen a xam wax leen si commentaire lu leen neex. bref Fatou mu ngi am 22 ans mu ngi dëkk fii nii ci Dakar waaye nag histoire bu ñu raconté nii moo ngi koy dalee fële ca Saint-Louis nee na jamono jooju noonu à chaque fois dafa doon dem vacances ci maamam nee na maam ji nag day jaay marché à chaque mooy bëccëg si day dem mooy jàppale maam ji. nee na nag jour boobu noonu dem na marché mu ñëwaat waaye neen bu mu ñëwee rek ci la gisee ni yëre maamam yi commencé tegandoo daal mu fees dell ci la ne chez mooy yëre yi moom su ma leen bàyyee fii nii ma ne dama leen fóotandoo léegi yeneen ñoo si nar a teguwaat te fóot bi dina metti xaar rek ma xooj yi ni ma fóot leen si saa si ne loolu la leen jëlee commencé di fuural dugal ndox bi et tout ça xaw ma man mosuma fóot xaw ma nañuy fóote mais bon nee na noonu la defaree dugal yëre yi te bu ko dugalee tag moment yi exactement ci la gisee maam ji yëndu si fenêtre bu mu ko gisee rek ci ne Fatou bul fóot de heure yi ngay fóot guddi la Fatou nag ci la commencé ree ndaxte xam na maam ji lu mu koy wax bul fóot guddi yaayam fële ca Dakar chaque jour loolu la koy wax mu ne maam loolu ay wax kese la maam ji ci la ne loolu du ay wax kese te lu am la Fatou dëgër bopp xam nga booy nii dëgëre bopp bref xam ngeen mu mujj daal maam ji wax na moom mu insisté neen ci la commencé fóot rek instant yooyu noonu maam ji tëj affaire bi dem tëddi moom kese moo nekk si ëtt kër gi nee na bu mu doon fóot rek ci la commencé am mooy sentiment bizarre ndox bi daa mel ni mooy dem di commencé di gën a salte comme si suuf lañ si xëpp Fatou affaire bi jaaxal ko dat yëre yi tilimee wuñ noonu ci la jëlee ndox bi mu tuur ko rootaat waaye neen à chaque fois bu fóotee rek affaire yi noonu lay day tilimaat neen noonu la jëlaatee affaire yi xooj ko ba mu set dugalaat ko mooy si beneen pan jëlaat ndox bu set defaat à chaque fois même affaire bi nag commencé di ko jaaxal mu ne peut-être ndox bi am na lu si nekk wala yëre yi am na lu si nekk ci la commencé di appliqué wu di fóot mu ne dafa fóot ba xaw a dee mais à chaque fois bu jëlee yëre yi dugalaat ko si ndox bu bees rek day lëndal instant yooyu noonu nag affaire commencé di ko soof waaye moment yi ne exactement Fatou ne nu mu sëggee noonu rek ci la sentir ni ngelaw bu sedd kuy romb ko bi mu tourné rek ci la gisee benn mère bu sol lu weex tàll toog ci benn banc si ëtt kër gi Fatou tiitaangi ci la ko jàppee mu ne mère yow la kan mère bi tontu ko ci la insisté mu ne moment yooyu noonu lan moo ko deseloon nag mu yuux pour waa gàlle bi génn ndaxte mère bi da ko commencé mooy tiital mu ne instant yi noonu rek mère bi ci la jugee rek génn si biti Fatou ci la ko toppee ndaxte xamul mère lu fi doon def waaye ni mu tegee benn pas génn yëndu rek gisatul kenn te nee loolu c'est impossible ndaxte koñ bi rek dafa gudd mère bi xanaa dafa daw dafa tëb ci la comprendre ni lii du nit Fatou ne noonu la fa tegee lépp daw dem si maam ji tëdd maam ji bu ko gisee mu ne yow lan la Fatou waxul dara noonu la tëddee nelaw waaye nag guddi soos noonu ci la génte benn gént bu bizarre mais ci biir gént bi dafa nekkoon di fóot ba benn moment rek ndox bi commencé di xonk cuur comme si deret la Fatou nag nee na ci la bàyyee ndox bi bàyyi mooy lu muy fóot mu commencé di yuux waaye bu mu tourné rek ci la gisaatee même mère bi waaye si gént bi nag mère bi ci la jegee si moom mu ne ko sama doom bëgguma loon tiital kër gi rek laa doon aar waaye éviter di fóot heure yi nee na mère bu waxee loolu mère bi seey rek ci la yeewoo ne bu mu yeewoo nag ci ay xaaju guddi la mu ñàkk tooy xeeb ci la comprendre te encore une fois mère boobu noonu ndekete di nit ne bu mu tëddee ba lendemain bi rek mu raconté lépp maam nag bu mu ko xoolee comme si affaire bi choqué woo ko Fatou ci la ne maam doo mu expliqué maam ji ci la ko ne ki nga gis kooku noonu awa la Fatou tiit mu ne kan mooy awa maam ji ci la ko expliqué que ni awa mooy ñaareelu maamam xaw ma yeneen comprendre maam ji dafa am ñaareel rek Fatou nee na mais sama maam kañ la am ñaareel comprendre lu nee na sa maam balaa moo gaañu dafa amoon beneen jabar waaye jabar jooju noonu du nit jinne la Fatou ne nañ bu mu déggee loolu dafa choqué wu tellement que comme si dañ ko jël rek wëlbati ko instant xamu saa fu mu nekk ci la ne maam ji na ko expliqué lépp maam ji nag ci la continuer wax ko nee na maam jamono jooju noonu moom maam bu góor dafa yoroon ay xàmb et tout ça léegi nag foofu noonu dafa takk mooy beneen jabar te jabar jooju jinne la maam ji yàgg na ko wax te moom tamit yàgg na gis kooku noonu maanaam maam ji dafa am wujju jinne fan ne histoire boobu moom mosu ko yëg waaye bu mu ko xamee
ci la leen maam damay dem ñibbi loolu ñu wax di dëgg ñëpp loolu la ñuy def maam bi ci la dalalee xelam mu ne bonal du la def dara fàtte na ne damay dem ñibbi nee na fan yooyu noonu nekkul à chaque fois dañ ne maam tey daa bëgg dem ñibbi ba si yàgg rek mu ne mu adapté wu ci la comprendre ni ci biir kër gi am na jinne te wujju maamam la gars yi lii laa leen doon wax ma ne leen histoire yi fin wi dafa am benn affaire bu doy waar genre maam bu góor dafa am jabaru jinne te ci biir kër gi la nekk mais bref gars yi ñu ngi si fin histoire yi benn affaire rek wax leen ma yéen yan jàngat ngeen si jëlee man moom benn jàngat kese baa leen di fóot guddi saa yi man moom man du ma fóot mais guddi moom su ma gisee nit kuy fóot du ma la ne bàyyil fóot de dama lay daw saa yi loo fa gis moom yow kese yaa koy gis mais bon gars yi wax leen ma te vidéo bi neexoon na leen na jàmm yàgg si yéen. mu ngi leen di xaar prochaine vidéo.